fa la ñu jëm àllaaxira loo fa mën a yóbbu te dul ay teggin ko fa gën te mooy li nga xam ni képp kuy tiitaru ci kaw suuf tiitaroo ay teggin moo ko gën. wax nañ ne ay teggin dana fekk ak kër boo xam ni amuñu woon valeur, ñu baal ma ci kàddu gi, mbaa boo kenn bàyyiwu leen xel, teggin yooye fexe ba yëkkati leen ba ñëpp di leen tudd. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla te kañ ko te màggal ko, mooy seet ku ko neex mu teg ko ci yoonu njub te lu ko neex lay def te du rendre compte kenn. ñuy saxal tey dëggal ni mooy benn buur bi ñu war a jaamu te waruñu koo bokkaaleeg dara. di saxal tey wéral tey dëggal ni suñu sang bu tedd bi sayduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bam nekkee jaamub yàlla, ndawam la mu yónni ko ci mbooleem xeet wi, waaye yàlla dimbali na ko yar ko ba mu waxaloon boppam ni yàlla moo ma yar, rafetal sama yar, def ca moom ay jikko yu rafet, def ci moom melokaan wu xam ni kenn amu ko, moo tax mu taggoon ko ci alquran wax ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. yal na yàlla dolli ko ay xéewal moo ko njabootam ak saxaabaam ya te musal leen ak ku jaar ci seen yoon wa ba keroog yowmal xiyaam. ginnaaw mbokk yi ginnaaw loolu mbokk yi, ñuy bàyyiloo xel suñu bopp di leen bàyyiloo xel. boo ko xoolee ci jamono bu xaw a boo xam ne mi ngi bëgg a yàgg, da ngay gis ni ñoo ngi dund benn crise ci biir askan wi. crise boobu mooy lan? mooy crise bu ñàkki teggin, ngeen baal ma ci kàddu gi, ak ñàkk yëg-yëg ci biir askan wi. te yëg-yëg boobu mooy ban yëg-yëg? yëg-yëgu ni lii lu baax la nga jëfe ko, lii lu ñaaw la nga moytu ko. dem nañ ba nit ñi amatuñ yëg-yëg boobu, xoolatuñ loolu. li ñuy def xoolatuñ ci diine, xoolatuñ ci yàlla mi leen sàkk, waaye jéemuñu cee xool sax jikko ju rafet wala ay melokaan. te lii ma lay wax nii boo ko seetloo da nga koy gis ci mbedd mi, boo ko seetloo da nga koy gis ci marché yi, boo ko seetloo moo nekk ca école ya. ci tënk rek mooy fépp fu nit ñi di daje, boo ko xoolee da nga ko fay fekk ba ci tali bi. te moo ne day loolu yi ñun la waroon a njëkk a interpellé bu doon ni xam nañu ko. bu ma nee ñun nag mooy xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu ñun ñoo ci war a jiitu taxaw ci. ndax yàlla day waxoon na ni ku góorgóorlu ba yar sa jëmm ji, defar ko ba mu jekk wëllëgee da nga texe. waaye ku sàggane sa bopp ba yàq yar, bàyyi ko mu nekk ca la ko neex, bu ëllëgee da nga ko réccu. yàlla nañ ci yàlla musal. ñu xam ni mbokk yi, ay teggin di ab yar, baat bu màgg la bu sell bu suñu boroom bëgg. wax nañ nit ñi ci yàlla yi ñu gën a jege yàlla gannaaw ba ñu jullee def seeni koor, fa ñuy rawantee seen digg ak seen boroom mooy ay teggin ak jikko yu rafet. te buñ ko doon tënk ay teggin mooy lan? mooy jëpp jikko boo xam ni lu rafet la ak jëf ju baax. te buñ ko doon tënkit mën nañ laa wax ne la mooy nga fexe ba rafetal sa biir, la ngay nëbbuj sa biir doon lu rafet, am xol bu sell, la nga yéene sa bopp nga yéene ko mbooleem jaami yàlla yi, waaye boo noppee loola di feeñ ci biti ci sa jaxasoog jaami yàlla yi. loola nag buñ koy wax mooy teggin yi nga xam ni moom la suñu boroom gërëm, te ñaari pàcc rek lay doon. nga doxale ay teggin sa digg ak sa boroom, waaye fexe ba doxale ay teggin sa digg ak jaami yàlla yi. nan ngay doxalee ay teggin sa digg ak sa boroom? mooy li mu la sant nga nekk ci sa kem kartan, te góor-góorlu ba bëtam bii bu mu tegu ci yow ci li mu lay aaye. moo tax mag mu baax waxoon ni na nga fexe ba doxale sa digg ak yàlla mi la bind ay teggin, waaye na nga ko def sa digg ak jaami yàlla yi ci bépp mbir mooy mën a jëf. Abdullah ibn Mas'ud waxoon ñu ni ñu na ngeen bàyyi xel ci ni jikko yu rafet ci aaxiru zamaan muy jamono jii ñu nekk moo gën jëf yu bari lool yu nit ñi di jëf. nit danay jaamu yàlla boole ko fu ñu waxtu nodde mu ñëw, bu koor jotee kenn du ko ca man, waaye ay ñàkk tegginam ak ñàkk jikkoom yu rafet moo koy xañ loolee. mas nañoo waxtaane fii xaddis boobu yéen saasam di wax ci almuflis, te mooy ku mënoon a woor lool, mënoon a saraxe lool, mënoon a dem jàkka ja lool, mënoon a def lu baax lool,
waaye ay jikkoom rafetul, ma ngay xas ñee, ma ngay saaga ñee, ma ngay lekk alali ñee, jëfam jooja bu yowmal xiyaamee ñooña lañ koy faye. waaye am na beneen jigéen buñ mës a ñëw ci saa sam ni ko diw de jigéen ju baax la, ju mën a jaamu yàlla, ju mën a saraxe, ju mën a nàngam ci lépp lu baax, waaye daal moom ay dëkkandoom dañuy musli ci moom, mu ne bu faatoo sa war a jëm, yàlla nañ ci yàlla musal. kon moo tax mu wax la ni la jikko yu rafet ak i teggin ci jamono jii ñu nekk def yu bari moo ko gën. Omar ibnul Xataab wax ni ñu bala ngeen a wuti xam-xam bay wane ay borom xam-xam ngeen, fexe leen a yaru ba pare. mag mu baax day wax ni mu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, inna kasrata al ilmi bila adab jaalibatun ila al aza wa taab. boo jàngee ba géeju ci téere yépp te boole woo kook ay teggin, ay coono rek la lay jural ak musiba, yàlla nañ ci yàlla musal. Mujaahid wax ni aaya ji yàlla di wax ni na ngeen fegal seen bopp ci ragal yàlla, na ngeen fegal seen bopp ci ak topp yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara ak seenu askan. nee na aaya jooju la ci yàlla jublu mooy na ngeen laaye biir seen jëmmi bopp ba noppi ci ragal yàlla, defal ko seenu njaboot, te fexee yaru te yar seenu njaboot. nee na moom loolu la ca déggee. Anas ibn Malik waxoon ni jële na ci yem saa sam mu wax ni teraanga ji ëpp ju way jur mën a def ci doomam mooy mu yar ko te rafetal yar ba. loolu moo taxoon moom mu wax sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla bi mu may yónni fekk naa fi jikko yu rafet yu baax, waaye ya manqué woon laa indi mottali si ko ci, yàlla nañ ko yàlla defal. loolu nag mbokk yi buñ koy wax dañ koy bàyyiloo xel suñu bopp, bàyyiloo ko xel mboolem askan wi. te loolu it day dellu ci li nga xam ni moom la ñu nekkal te mënuñoo tàqalikoog moom, mooy li ñuy suñu télé yi ñuy seetaan, suñu téléphone yi ñu yor, te kenn ku ne ci ñun boo wéetee ca ngay sëgg. muy man di keneen baali ëpp ci ñun bu ñu ko seetloo ña ñuy déglu mooy ñuy wax joo xam ni yàlla nañ ci yàlla musal. loolu rek doy na ci misaal biig bi ma toogee di bindu xutba gi, maa ngi seetaan ci benn ci télé yi mag moo xam ni jege na juróom-ñaar fukki at mbaa mu ëppal ko. maam bu ma la doon tënkal Sénégal gépp la yëkkati ay kàddu yu tegginuwul biig teg ko ci ñoom, te moo ne day jotewul ak askan wi dara, réew mi defuñu ko dara, ngir lenn rek lu ko naqari mooy nee na lu tax waa askan wi woteel diw ba jox ko majorité. defe naa bi mu xëyee am na fu ñu ko woo, yàlla nañ ko yar, ndax mag mu yareetu dañ koy yar. foofee yàlla nañ ko fa wan ni ko aw askan kenn du ko saaga, yàlla nañ ko fa wan ni ko askan wii ñu ko gën fuuf ñoo fi ne, ñu ko gën a mën a jaamu yàllaa fi ne, ñu ko ëpp ay xam-xam ak i teggin képp a fi ne. kenn ku ne dañ laa tànn loo woon ba nga demee wax nañ ko fii àjjuma ba wéet yaag sa borom, dangaa tànn ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. yàllaay seet ku ko neex mu may ko la ko neex, kon kooku warta am pas-pasu wala yéenay taxawaay di jël kàddu yooyu di ko teg ci aw askan wi. waaye nag nañu bàyyi xel ci ni adduna bii ñu nekk moom suñu borom seetaanuñu, kenn ku ne loo góob bu ëllëgee danga ko moom ngay fayeeku. te yem saa sam waxoon na ni li ëpp ci liy tàbbal nit ñi sawara ma ngay jóge ci seeni làmmeñ. kon yàlla nañ yàlla defal tawfiq ñu mën a tënk suñuy làmmeñ. mbokk yi ay teggin ak jikko yu rafet bokk na ci place bi mën a jural borom bu ëllëgee yowmal xiyaam. da nga bokk ca ña gën a jege yonent bi ci toogaay, te jullit bu ne ñaan na bu ëllëgee bokk ak yem saa sam toogaay, yàlla nañ ko yàlla boole. moo taxoon mu wax ni ñi ña koy gën a jege ëllëg yowmal xiyaam mooy ña ëppi teggin, mooy ña gën a yaru. Sëñ Tuubaa wax ñu ni ñu na ngeen góorgóorlu ci ay teggin te na ngeen ko bari lool, ndax aw yiw képp la leen jural. fa aleykum bi kasratil aadab fa innaha jalibata sawaab. mu teg ca wax abayit boobu ma waxoon léegi, fa kasratul ilmi bila adabin jalibatun ila al aza wa taab. boo baree xam-xam te kenn yaru la, fa ngay mujj rek mooy foofa. ndax moom ma doon wax léegi ak ña mel ni moom fi mu ne dañoo defe ne ay borom xam-xam lañ. te da borom waxoon nañ ni inna alladi lam yaxsha rabbal alamin wa laysa bi aalim walaw afna al funun. ku ak ragal yàlla nekkul ci xolam, ab xol bu sell nekkul ci biir dënnam bi, kooko du borom xam-xam, kooko xamul dara donte dajale na téere yëpp mbaa mu jàng livre yëpp. yàlla nañ yàlla musal ci ñooñu. kon ñu wax ni képp koo xam ni yaa ngi sàkkoo jaar ci yoon fi yom salam bàyyi,
te tegoo ko ci ay teggin loola doo ko jariñoo mun is kullu man bi gayrihi raamantifaa fa innahu yuhram fawzan intifaa mun ya ay teggin fii ñu ne ci àdduna moo gën lu fi doomu aadama mën a am fa la ñu jëm àllaaxira loo fa mën a yóbbu te dul ay teggin ko fa gën te mooy li nga xam ni képp kuy tiitaru ci kaw suuf tiitaroo ay teggin moo ko gën wax nañ ne ay teggin dana fekk ak kër boo xam ni amuñu woon valeur ñu baal ma ci kàddu gi mbaa boo kenn bàyyiwu leen xel teggin yooye fexe ba yëkkati leen ba ñëpp di leen tudd mag mu baax wax ni sëñ Bay Jaxate wax ni amub yaray tax ñu jëlee nit ci suuf yóbbu ca kaw di ko màggal di ko raay ñàkkub yaray tax ñu jëlee nit ca kaw wàcce ko suuf di ko caw yar yàlla nañ ci yàlla musal kon ñu wax ni ay teggin mbokk yi bokk na ci liy leeral bàmmeelub doomu aadama bi waaye dana la may nga mën a tàbbi àjjana yàlla nañ ko yàlla defal waaye ki ami teggin seetlu ko ay dëkkandoom fu ñu toll dañ koy tagg fu ñu toll dañ koy kañ te naan xale yi dee leen roy ci kee ni ki noonu it lay sorele doomu aadama bi sawara kon ñu xam ne daal mbokk yi ay teggin ginnaaw ya suñu digg ak suñu boroom suñu digg ak mbindeef yàlla yi la gën a ware bu yàlla jàllee ba noppi buñ ko doon tënk mën nañ koo tënk ci baat yi yow miy mag fexeel ba yërëm kii ndaw boo ko gisee mu nar a jëm ci safaan nga jubbanti ko yërëm ko ñeewante ko ni waajur di yërëme doomam ni muy ñeewantee doomam noona it la ñuy waxe yow miy ndaw fexeel ba wermaal mag bu la waxee nga dégg ndax toujours damay wax ni kii wax ak yow te la mu lay wax sa njariñul bopp képp la yow war ngaa mën a am yëg-yëgu taxaw déglu ko te boo demee nga jëfe loolu bu fekkee ni xam nga ni sa njariñ a nga ca kon bi ci des mooy ki nga xam ne dangaa maaseeg moom nee na nga ko bàyyi xel te jàppe ko ni sa bopp Sëñ Tuubaa tënk ko ci ñaari bayit wax ñu ni ñu tariqatul adab rahmatu saghir kal abbi wal ummi wa tawxiril kabir wa jaaluka mislika nafsika sawa li wajhi xaaliqin alal arsh istawa kon ñu xam ni adduna bi jàmm du fi mën a am duñu mën a dund ci salaam duñu mën a dund ci kóolute ak xel mu dal lu dul relation yi daa tegu ci ay teggin mbokk yi kon nañu góorgóorlu ci teggin yu rafet te xam ni mooy li ñuy jariñ fii jariñ ñu fa ñu jëm te loolu mooy li nga xam ni moo ñuy may ak texe ëllëg yàlla nañ ko yàlla defal bul sàkku kenn mu wormaal la wala mu respecté la waaye wormaalal sa jëmmi bopp te wormaal doomu aadama yi koo dajeeg mu jox la cër yàlla nañ ko yàlla defal yàlla tënkuñu ci njub sa saxal ñu ci ñoog suñu njaboot dàqal ñu lépp lu dul safaan ñoog suñu njaboot. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees